asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet Jumbala TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare ki nga gis nag kii mooy Lamblok instant yi nii Lamblok numéro 2 laa ko tuddee parce que lu mu wax si lamb dara du si dëñ waaw ndaxte yàgg nañ ko fee jël bii c'est pas la première fois quoi bëri na combat yi bi son na jaar dañuy ñëw seet si ko mu wax ñu ne lamb ji nii lay demee te bu lamb yu passé aussi noonu lay demee man moom gëm naa ko instant yi nii boo si waxee rek jàpp naa ne lamb ji jeex na man waaw Babs nuyu naa la fay naa la naka marché bi sant yàlla maa ngi leen di sant bu baax comme niñ ko doon defee ndax wax dëggam fa yàlla gis naa cër bi gis naa yëg-yëg bi chaque combat da ngeen di ñëw ñu xool organiser yàlla suturaal ni rek parce que nuñ koy analyser juumuñ ci daal yàlla mu ngi ñu ciy suturaal kon maa ngi leen di sant bu baax a baax mais Babs loolu lan la secret la wala Babs am na lu ngeen nëbbu de non loolu xëj na daa am lu nekk ci biir rek mais du lépp lañ mën a waxtaane daal waaw mais yaay na boobu sa bopp gars yi daal est-ce que doo wax gars yi yow yaay kan Babs est-ce que am nga moo loolu secret boo yore non du loolu maa ngi lancé benn message daal Ada Fass man moom laa bokk moom laa ñaanal ci combat moom laa faral mais loxo bi muy jiital ci afa bi maa ngi koy lancé message mu wàññi pour ndax la dëgër bu jàppee baaram yi blessure mën na fa am quoi waaw si combat bi noonu sax ñu gis ne Lac de Guiers génn gis Ada Fass génn noo gisee seen état de forme instant bi non Ada moom macha allah lim liggéey la war a liggéey man gis naa ko mais doy na ma daal ñu bëri dañu jàpp ne Ada ñu bëri dañu ma dégg ñu wax naan Ada forme mi baaxul yow jàpp nga ne Ada forme mi baax Ada forme mi baax na de Ada daa ne bu gaay boppam dernier signature bi yére bu mag bi mu sol moo tax ñu bëri mënuñoo xam Ada mooy kan mais buñ sumee ko ñu bëri foofu la ñuy Ada bu duggee stade bu sooru ñaari butéel ñetti butéel bu farak moom rek sa xel dina daal quoi mais man maa la ko wax mais Ada confiance bu mu am noonu ba ëpp si nga day daan Lac de Guiers est-ce que confiance bu baax na si moom non dañ ko dey dara Ada am na luñ ko wax de waaw mais gis nañ Lac de Guiers génn na ne combat bi combat bu ko jaral la parce que combat bi moo ko waral daf ko jaral ba ëpp moo tax génnam sax bëriwul doo ko bañ ba génn lu bëri non Lac de Guiers champion la de wax dëgg am fa yàlla champion la macha allah ndaanaan la am na doole liggéey na lu mu war a liggéey mais doole xale ak doole mag moo bokkul Ada Fass instant nii pour man du Lac de Guiers moo koy téye de déedéet lamb bi kan nga yaakaar ne avantage bi si moom la nekk non mënul yàgg lamb bi du yàgg incha allah mais avantage bi si kan la nekk Lac de Guiers la nekk wala parce que Lac de Guiers dem ko non avantage bi Ada la lépp Ada la mooy bëre mooy daan mooy ñib si fa mais boo xoolee Lac de Guiers dem gañ na am victoire boo xam ne day daan quoi non bii yoon Lac day daanu de day daan du niil 4 appuis du am Lac day daanu day daanu mais Lac waa géej waay parce que Lamblok génn na ne Lac yabul ñi sax mosuma dem vaar yow bu man Lac day daanu rek bul sax si kisaga waaw ragaloo vaar de mais est-ce que Babs bii pa doo daanu non non bii pa waaw bii laa njëkk a gagné combat bi waaw mais nga daa am lu ma xam ci booy loo xam ne gars yi feeñagul quoi waaw est-ce que du favori nga ko favori bi moo tax nii rek non du favori de Lat mooy favori man bu ma doon joxe favori Lat la lan ngay jox favori waaw mais dama gis ci booy loo xam ne Lac de Guiers xamu ko quoi waaw mooy lan est-ce que dañu ko ñamal non loolu moom mënuñ cee mais après combat bi daal di nga naan Babs mi moom tolam bi sax en même temps du yàgg quoi mais boo xoolee Lac de Guiers kenn moo ko mos a daan mooy Eumeu Sène waaw Eumeu Sène sax daanul Lac de Guiers bu ñu waxantee dégg waaw maal kii rek mais dañ ko waroon soufflé waat man moom li ma gis mooy Lac de Guiers daanu woon waaw dañ ko waroon soufflé waat yow loolu nga gis est-ce que kon yow mën a Lac bi fi mu commencé bëree ba léegi jël boobu daanu boobu la mos a am te gis nga ñi naan bu xañ na bu vaar amoon dañu dem vaar xool ndax bopp Eumeu bi laal na wala laal gars yi bu fekkoon dañoo dem vaar dañuy bëri waat waaw li bëri li lam-laamee loolu noonu mais depuis loolu ki nga xam ne mooy Lac de Guiers daanu est-ce que jàpp nga ne Ada mi war naa mën a daan Lac de Guiers parce que Lac de Guiers moo arrêté boo yëpp mais man li ma gis daa xam lu ma xam ci Ada xam nga du lépp la ñu mën a wax taane fii mais man li ma gis mooy lamb bi ak nu mu mën ci demee rek Ada mooy daan quoi mais est-ce que Ada ñu ko jege ñu ngi koy xelal si Lac plaquem bi non Ada am na luñ ko dee am na luñ ko wax te am na luñ ko leeral lu leer loo xam ne tamit mooy loolu de ko leer mais Lac dafa mën a plaqué de plaquem boobu kum ko mos a dóor non Lat bu plaqué Ada ñu wàcc ñi bi bu plaqué Ada dugal ko mboot mais xam nga Ada ay jàppante mboot la gën a man te Lac de Guiers neexut a jàpp non du loolu de Ada am na secret bu nekk ci biir daal te gars yi xam nga ki ñu ko daal non gars yi dinañ ko xam après yow yaay borom secret yi man maay lam te lam bi du ma la ciy wax ragalu ma vaar mais du ma dem vaar incha allah yàlla suturaal na ma ci buñ koy def ba léegi macha allah waaw loolu moom gis naa mais nga yaakaar ne Ada bu daanee Lac de Guiers dafay bëre Liss Ndiago wala dafay dem bëre non du bëre man bu ma ko doon cause lancé loolu moom yàgg naa ko di lancé moom Ada Fass bu daanee Lac de Guiers royal lay bëre waaw bu dee logique lamb lañ wax de ndax Modou Lo dafa échec ci Lat ñaari yoon par avertissement la ko gagné waaw si tamit jógee ci Modou Lo Balla Gaye la bëreel kon Ada bu daanee Lac de Guiers boo xam ne Lac de Guiers ci Siteu la jógee
moo ko daan bu ma juumul par avertissement. waaw par avertissement la ko daan. léegi Modou Lo daanul Lat Siteu daanul Lat bu ko Ada daane kan nga koy jox. ah waaw c'est normal mu bëre. Modou Lo lay bëreel. mais dañuy dégg gars yi ñu ne. gars yi nañ bàyyi Modou dafa ragal Tapha Tine suñ mbokk Bawol la. Modou ragalu ko benn yoon Modou amul benn mboor bu muy soor. dëgg la guerrier la. Modou ragalul kenn ku ragalul Modou ragalul kenn. mais est-ce que d'accord nga Aziz Ndiaye parce que daf ne diggante dafa waxoon ne diggante Ada Fass ak Liss Ndiago ku daan mu jox la Balla Gaye. non d'accord naa foofu. waaw d'accord naa foofu mais Liss Ndiago. Liss Ndiago ak Ada Fass man gëwuma ñu bëri ndax Ada bu daanee la dëgër. man ma doon estafam. Modou Lo lañ koy jox. mais Liss tim nee na bu Lac daanee Ada mu bëggatut Ada. non Liss mënul bañ Ada bu daanoo ñaari yoon sax Liss mënu ko bañ. ah lu tax parce que Liss non mënu ko bañ. mais Liss victoire la bu ñu waxee la si ku lamb rek. Ada moo raw Liss nag nañ waxante dëgg. waaw Ada moo ko raw mais man Liss bañu ma ko mais xam nga tamit bu ñu waxtaanee teg ci tranché bi rek. waaw Ada bu daanoo mën na bëreeg Liss Ndiago mais bu daanee wax dëgg mënul bëreeg Liss Ndiago. mais garab si kaw lay fekkante Liss yëg na Ada yëg na ñoom ñaar fekkante ne. Liss yëg na mais dese na benn combat. mooy instant yii daan na la grosse ku daan la grosse kay instant yii. waaw d'accord mais Liss. waaw ban ponkol nga taxaw fii nii poids lourd boo xam ne 10 na. nga gis Liss jàpp ko daan ko. Ada kum daanagum. Kuli Fayde. waaw Kuli Fayde bu mu koy daan muy informe. waaw Tapha Mbeur bu muy door gaay yi muy daaru kan moo ko daar. Ada Fass moo ko dugal loxo ci biir loo door ko jàpp ko daan ko. mais Ada boo xoolee VIP aussi. guy gi la si daan ak Zos ba mu jàppee Sarko da ko daan léegi kii mooy. Sarko sax ngeen baal ma jox mais Sarko. mbeteel la ci Ada rek mais lamb boobu sax Ada ko moomoon. waaw bu dee ñu xam lamb laa la wax. mais lan moo war a yow nga jox Ada favori boobu noonu. non du loolu de boobu xam naa ko. du question mu faral ko man mooy faral nit tamit bu ñu demee ci cadre lamb. dama koy teg ci table bi. mais Ada bu daanee Lac de Guiers. Modou Lo la war a bëreel. waaw loolu si Modou Lo daanu Lac de Guiers par avertissement la ko gagné. donc Modou Lo loolu la wax sax aussi. waaw mais moom booy laay may chance. mais est-ce que Modou tamit. non Modou moom nitu kaddu la kooku moom dama ko faamoon. mais est-ce que Modou tamit du xaar pour bu aar daane Lac. ñu boole Liss ak Ada ku daan droit jël Modou. non Liss mënul bëreeg Modou nag. an kay. non Liss Ndiago mais Liss laaj na la Modou. Liss Ndiago mënul bëreeg Modou. Liss ba mu daane Lac Rose bañ na ko soxla est-ce que dem na Modou Lo laa soxla. waaw li mu wax rek la bokk mais dese na ñaari combat. waaw Liss Ndiago dese na ñaari combat. comme kan la war a jël instant bi nii. dese na ñaari combat de. Liss Ndiago. dese na ñaari combat. lamb laa la wax nag. mais Laurent Ndiago ak Cikiri. ak Cikiri. waaw lamb bu neex la. lamb la de. maa ngi nuyu Laurent Ndiago. waaw borom baax la. waaw vraiment borom baax la. gaynde la jàmbaar la. te yéen naa ko victoire trop. waaw macha allah. parce que si deux défaites la booyee ko. mais boobu moom lamb boobu moom neexu da analyse daal. waaw. mais looy conseillé ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago xam ne deux défaites la jógee ko instant bii nii. war a non xeex rek wàcc ci tànk yi xeex rek xeex bu wóor. mais bu mu naxante quoi. mën na naxante mais bu mu naxante na xeex bu wóor. ndeysaan waaw. ok Babs ñu bàyyi la nga tàggatoo looy tàggatoo ak gars yi. waaw di leen nuyu di leen siyaare tamit. xam ne Modou Mbaye mi nekk nag fii la doon jaar. ndeysaan Modou Mbaye bi ma ko xamee boobu yàgg na. dëgg la borom baax la. maa ngi leen di ñaanal yéen tamit liggéey bi dem ba. kawe seen jot quoi. ngeen def ni moom ndax moom borom baax day koo saxalee. ndeysaan nit ku baax a ngi noonu. ku oyof ku bëgg doomu aadama. maa ngi koy nuyu bu baax di leen nuyu. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. di leen baal ak di leen baalu ak. yéen ñu ngi lay jërëjëf bu baax parce que ku oyof nga. saa suñu la bu lamb amee rek. buñ la ooyee da nga naan ñëw leen jël si ma. te loolu mos a wax ci dara du mosu see génn. daf la combat day passé nga wax mu ne ma Thomas naka la mu ne Thomas gis naa ko. yàlla ñu ngi suturaal. waaw dëgg la ni ma la ko waxee wax dëgg kontaan ngeen ci trop. non kontaan nañu vraiment yal na yàlla dolli sutura rek. ok jaajëf mais booy bi secret bi nekk ci moom daal. incha allah dina leer ñëpp. dina leer bu daanee daal. nañ ko jox Modou Lo ñu bëre. waaw man loolu lay laaj. mais Modou Lo poids lourd de. non baax na. non dinañ bëre moom man moom Modou Lo la 100%. waaw Ada def maa vexé rek mais man Modou Lo 100% la. mais xam nga yow bañ naa sama yére yëpp Modou Lo moo ci ne. mais yow Ada yéen a bokk Dakar. waaw ñoo bokk Ndakaaru. ba pare sama waay day ñëw koñ bi day jaar foofu. dëgg la mooy loolu. waaw à part ça maa ngi koy nuyu bu baax. Jal Diop Sangomar. gëm naa bu daan Lac Modou Lo dina ko may chance. waaw man gëm naa loolu. mais est-ce que loolu dina yomb parce que boo xoolee Petit Lo mi ngi am combat ak Siteu bu anti. waaw. Ada war a amaat combat ak Modou Lo loolu beneen affaire la de. waaw beneen affaire Fass contre Parcelles ci benn kër daanaka loolu. derby la rek. derby la rek. derby la rek. mais combat bu neex a ngi noonu nag. combat bu neex la. Siteu bu anti Petit Lo. Petit Lo. boobu 5-5 la. non 5-5 la. favori amul de. ku soxorul waroo joxe favori. ñaari xale yëpp a taxaw. ñaari xale yëpp a taxaw. ñoo liggéey. Siteu bu anti mbër la Petit Lo mbër la. mbër la te ñëpp a entraîné. moom ñëpp macha allah. combat liggéey nañ li ñu war a liggéey. ku jum daanu. ku jum daanu. à part ça maa ngi leen di ñaanal jàmm. di ko saako ci yéen. aja merci beaucoup sama gars yi. jërëjëf waay.